asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine fukki fan ak ñett ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmm di juróomeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett. fukki fan ak ñett dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci altine ji rafetul. ñaanu bis bi: yow yàlla na nga ma jéggal sama farlu ak sama tàyyal, samay njuumte ak sama tayef lépp mi ngi bàyyi koo fi man. allahuma axfir li jiddi wa hasali wa xatayi wa amdi wa kullu dalika indi. allahuma axfir li jiddi wa hasali wa xatayi wa amdi wa kullu dalika indi. xadis bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku am ñetti doom yu jigéen muñ seeni coono, di leen dundal, di leen woddu kem kàttanam, dinañu nekk kiiraayam ci sawara bis penc ba. xadis bi ahmad nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana lahu salaasu banaatin fa sabara alayhinna wa taimahunna wa saqaahunna wa kasaahunna min jidatihi kunna lahu xijaaba min annaari yowma alqiyaama. rawaahu ahmad. waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h55, juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom. tisbaar 13h21, benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. takkusaan 16h21, ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. timis 18h39, juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. gee 19h50, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h10, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili. di soo 18h35, juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin.